أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nuyu leen ziara balaq leen dalalaat ci seen seen bi di Albachir TV incha allah ñu fas yéene tàmbali tey sunu leçon ñeent fukkeel ak juróom ñaar muy 47e partie incha allah tey nag dana jàngale ay masala yu am solo bokk na ci koo xam ne dafay nelaw ci biir nelaw yi muy jayaxu muy nelaw daal nelaw yoo xam ne nelaw yu fóorul la maanaam daal dafay jayaxu noonu rek ku gëmmentu ak koo xam ne dafay julli waaye moom dafa feebar di onku nga kii onku it day mel ne mi ngi tudd loo xam ne bokkul ci julli gi moom it dana ko indi ak xàddami ko comme nga def noonu ci julli moom it incha allah dana ko indi dana indi it koo xam ne dañ laa woo nga wuyoo ci naneen wala yu demee noonu yooyu yëpp incha allah danañ ko jàngale ci suñ bindu tey bi mu ne waman naa sax ku gëmmeentu fi salaati ci julli falaa sujjóota déet ab sujjóotaale yi di ko war koo xam ne dafa gëmmeentu di nelaw ci julli waaye nag nelaw yi moom nelaw yi gëmmeentu la rek mooy yaa ngi jayee xoo ko xippee ka xoole nee na loolu moom garaawut sujjóot waru ca waaw sujjóot waru ca ndax loolu moom nekkul lu yàq julli waaw moom yenn saa yi mën ngay julli lu mel ni fajar gëmmentu goo xam ne danga surtout xale yi danga gëmm ga xippi dégg nga loolu nee na garaawul waaye nag wayn saqula neem diis na naw mu xoo nelawam ya ahaadana baamu asalaatu julli ga wal wuddoo ak njàpp ma waaye nag nee na bu dee dafa weesu gëmmentu nag dem yegg ci nelaw nag nelaw yu diis nga xam ne léegi moom ni mu taxawee nii di julli imaam mën naa rukkoo te du yëg ni sax imaam rukkoo na wala buñ toogee imaam jóg te du yëg ni sax imaam jóg na nga xam ne dañ koy këpp dañ koy tàpp ne ko jógal wala ñu wax asalaamaaleykum moom du yëg ni sax wax nañ asalaamaaleykum loolu dañ koy jàppee nelaw yu diis te nelaw yu diis waxoon nañ la day yàqum njàpp waxuma la ak julli kon moo tax mu ne la gis nga ahada as-salaata na baa mu julli nga waaye wal wuddoo ak njàpp ma parce que dañ ne la woon nelaw yu diis day yàq am njàpp xam nga loolu jàngaloon nañ la ko ca gannaaw ngay julli ci biir julli gi nga nelaw yu diis kon bu boobaa sam njàpp yàqu na kas njàpp mu yàqu nag bu ñu ko waxee kon julli ga moom mëtta waxaale moo tax kooku yow bu ñu ne laa këpp ne la jógal imaam sëlmal na wala imaam rukkoo na wala demee noonu la war ci yow mooy nga dem jàpp jiwaat ndax sa xëy na nga mën a yeewu boo jàppwaatee mën nga am nga yeewu waaw dangay dem nga jàpp jiwaat nga ñëw nga commencé waat sa julli loolu du mat a bàyyi xel waaye doo yeewoo ci nelaw ci biir julli gi bëgg a jógaat yeggale sag julli wala nga bëgg a jógaat rek julli noonu déedéet dañ naan la demal nga jàpp jiwaat nelaw yu diis nag moom daa bokk ci liy sabab njàpp mu yàqu wa aniinul maridi wonkuk aji tawat muxtafarun lu ñu jéggale la wonkuk aji tawat muxtafarun lu ñu jéggale la ku tawat di julli ci biir julli gi ngay onko parce que lan tawat ji dafa metti wala danga am ab góom muy metti ngay onko nee na loolu dañ koy jéggale dëgg la danga yokk de danga def ci julli gi loo xam ne waru ko def nag waaye maanaam dañ koy jéggale loolu daal gannaaw ba dangaa tawat dafa am lu lay metti loolu boo jógee di julli jàmbaar nga parce que am na koo xam ne sax bu ko dara di metti moom dutu sax nag julli wala gannaaw yow yaa ngay julli moom bay onku loolu wax dëgg yàlla nee na liñ dañ la koy jéggal dara nekkut ca
mu ne wa tanaxnuhu ak xaddamiku li darurati ngir ngànt moom it muxtafarun lu ñu jéggale la ki nga xam ne dafay xaddamiku loolu la ñuy wax atanaxnu ci biir julli te ngànt waral ko mën naa am daa am lu tag ci sa baat bi tax nga def loolu nga nee na loolu dañ koy jéggale moom it dara nekkut ca waaye nga bàyyi xel li mu wax mooy li daroorati maanaam ngànt tax nga waral ko daa maanaam ngànt tax nga def xaddamiku googi walil ifhaami bu dee ngir dégtal ga nag moom munkarun lu ñu sib la waaw lu ñu fakk la mooy lu ñu ñaawlu nee na bu dee da nga def xaddamiku ngir dégtal par exemple yow yaa ngi julli nit woo la nga bëgg ko wax ne ko man kat damay julli nga daal ne kon léegi yow ngànt taxul nga def ko de déedéet daa am koo bëgg a wax ne maa ngi julli dégg nga wala suñu mbokk jigéen ñi ni ñuy def yow ngay julli xale bëgg a def dara nga tàpp sa kii nga tàpp sa tànk bi yooyu dañ ko sib voilà yooyu dañ ko sib mu ne waaye wala tabtulu du yàqoo assalaatu julli ga bihi ca moom waaye nag nee na loolu du yàq ak julli nag waaw yëgu ci yàq julli maanaam mën ngaa xàddami ko nag ngir wan ni nit ne damay julli wala dem noonu waaye nag def nga luñ sib rek waaw loo xam daal ñàkk ngaa def ko moo gën waaye nag du tax ñu ne la sa julli day yàqu déedéet yëgut ci yàq ak julli nag moom wa man koo xam ne naadaahu woo na ko ahadun kenn fa xaala mu ne laxoo ñeel ko subhanallah tudd naa sellu yàlla gi kuréexa sibeef na ko wa saxat te wér na salaatuhu ak julleem nee na koo xam ne bi ngay julli nit daf laa woo te boobu fekk na yow yaa ngi julli nit daal lay woo nga daan ne ko subhanallah fekk na yow yaa ngi julli de nit ne la diw nga ne subhanallah nee na bu waa def nga luñ sikk waaye nag sa julli baax na nee na julli gi dara sikku ca amul benn problème waaye def nga loo xam ne nag moom waree su ko def maanaam daal ci gàttal kon kiy julli yow waroo def benn geste boo xam ne bokk ci julli gi dégg nga ku lay woo it noppi rek dégg nga bul wax dara baal noonu kon boo nee subhanallah def nga luñ sib boo xaddami koo def nga luñ sib boo tàppee saw yaram def nga luñ sib yëpp waaw ak donte ne nag nee na julli ga baax na wa man waqafa ku taxaw fil qiraati ci am njàng walam yaftax te ubbiwut alayhi ci moom ahadun kenn tarakana bàyyi tilka aayata boo bële aaya wa xaraate mu jàng maa la nga xam ne baax daa nekk na ci gannaaw ki nga xam ne dafay julli di jàng alquran ci biir njàng mi mu daal di gàkk tari na tari ba si yàgg la mi tari waxub aaya xamul la ca topp te amul ku ko wax aaya ba ca topp mooy moom kon dafa am ñaari problème moo fi nekk mooy tari na ba gàkk xamut wax na lii waaye lii xamut li ci topp ñaareel bi it kenn nekku fa ku ko mën a wax la ca topp kon bu boobaa aaya boobee ca sës nga xam ne xamu ko da koy bàyyi sóote ko daal di wax aaya ba ca toppaat dégg nga ni ma koy misaale daf ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabb xamul lu ci topp te it kenn waxu ko lan moo ci topp dégg nga xam nga léegi maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab moo ci topp loolu moom xamu ko te kenn waxu ko kon mën na ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabb xamul lu ci topp mu ne sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu daal di continuer parce que lan tabbat yadaa abi lahabin wa tabb xamul la ci topp te kenn waxu ko la ci topp kon man dañ naan ko soteel aaya boobee nga xam ne xamoo ko wax aaya ba sës ci moom daal di continuer sa julli moom lu amul benn problème bu dee am nga ku la gàgganti nag wax la aaya ba ci topp loola moom mooy la gën wax la aaya ba ci topp nga continuer
fa in ta'azzarat neem gàntal na alayhi ci moom rakkaxa mu daal di rukkoo léegi nee na la aaya bi xamoo aaya bi ci topp kon sote ko nga wax ba ca sës nga ne ko léegi man même bu ma sotee bii ba ci sësaat xawuma ko muy la nga ne ko waaw muy la kon léegi da ngay rukkoo bàyyi fa njàng ma te nga dem rukkoo yow boo ne wal fajr wa layaalin ashr wa shafi wal watr wal layli ida yasr xamoo li ci topp loolee ca topp boo ko sotee it xamoo la ca toppaat ñu ne la daggal foofa njàng ma nga daal di rukkoo la nga jàng doy na rukkoo waaw loolu yomb na wala yanzur bu mu xool nag mushafan ab kaamil bayna yadayhi ci kanamam bayna yadayhi boobu nekk na ci kanamam waaw nee na du jar ngay jël sa téléphone di ubbi kaamil di xool wala ngay jël kaamil boo xam ne mi ngi ci sa kanam nga koy jël di ubbi di xool nee na loolu jëru ko déedéet daggal foofa njàng ma rek nga rukkoo mu jeex tàkk illa an yakuna dara bu dafa nekk fil fatihati ci fatiha bu boobaa nag fala budda mënta ñàkk min kamaliya ci ak matam bi mushafin ci ab kaamil aw xayrihi wala lu dul ab kaamil lu dul ne nag yow sa gag boobee dangaa tari ba xamoo la ca topp lu dul ne loola dafa bokk ca fatiha bu dee ca fatiha la bokk moom fatiha moom far force daa war a mat juróom-ñaari aaya yi mu doon benn aaya waru cee manqué yaa xam nag noo koy lijjante nee na ndax dangay xool cëb kaamil wala baneen pexe boo mën a jëfandikoo ba xam la ca topp mën ko def dem julli bu baax loola moom mënta ñàkk fatiha moom day mat far force juróom-ñaari laaya yi duñ la ci may nga sote ci benn aaya yaa xam nag noo koy lijjantee nag waaw xam dangay dagg julli gi dem jàngi ko xool ko moo xam na ne noo koy defare daal moom fatiha moom fala budda min kamaliha faw dafa war a mat fa in taraka nem bàyyi na aayatan ab aaya minha ci fatiha sajada na sujjóot xabla salaam njëkk sëlmal nee na bu dee dangaa bàyyi ab aaya ci fatiha am danga ko fàtt daal yow dangaa juum bàyyi ca ab aaya dañuy jàpp ne yow dangaa wàññi dangay sujjóot xabla salaam ndax dañ ne la woon fatiha faw bu daa war a mat xam bu doon ca saaroo moom gërawut bu dee ci fatiha moom dañu jàpp ne yow dangaa wàññi te sax na fekk mu nekk ci njuumte da nga bàyyi ab aaya te aaya ba nga bàyyi du yow yaa ko tey kon dangaa yokk dangaa wàññi ab aaya ci fatiha kon ñu ne la na nga sujjóot xabla salaam parce que dangaa wàññi waaye in kaana nem nekk na ak sara du ëpp ab aaya batala yàqu na salaatu ak julli bu dee la nga bàyyi ci fatiha nag daa mat ñaari aaya jëm kaw bu boobaa sa julli yàqu na waaye in kaana nem nekk na ak sara di ëpp benn aaya batala yàqu na salaatoo julleem ba waaw fatiha boo ca bàyyee lu ëpp benn aaya sa julli googee yàqu na moo xam yaa ko tey moo xam tëyoo ko waaw daggal julli ga nga dem jàngiwaat fatiha wala nga xool foo ko xoole dégg nga boo defee nga julliwaat julli bu baax aywa kon foofu la ñuy yam tey insha allah ci sunu bunt boobu lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu kon di leen jox dig daje insha allah suba danañu jàngal koo xam ne dafay julli daal di gàgganti ilimaan bu bokkut ak ilimaanam waaw beneen ilimaan di julli ak julleem yow nga di ko gàgganti wala daal koo xam ne dafay julli ci biir julli gi muy xalaat mbiri àdduna wala koo xam ne dafay julli ci biir julli gi mu daal di bëmax koo xam ne dafa bëggoon a jaar ci kanamam yooyu yëpp insha allah suñ bindu suba bi dana ci ñëw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu